صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر waaw li ma gis daal ak yokkute ndax ñun njabootam lañu goo xam ne bi mu nu wooyee pour jox nu liggéey bi nu sawar ci lool boo ko seetloo bâtiment yëpp di ngeen maa laaj waaye ñii ci sama gannaaw la ñii la ak ñu mel ne ñoom ak ñoom li nu def rek xeeb nañu ko nag ndax bu nu sañoon université bépp dañ koy liggéey te du ci du am benn coono waaye comme yàlla dogal na li nu ci yoroon ñu ngi koy liggéey ci anam bu rafet dañu koy liggéey ba mu sotti ñu libéré ko caabi yi taxaw di ko déglu fu mu joxoñ nu jaar fa ak njabootam rek lañu. ñaata bâtiment ngeen liggéey? waaw pour le moment yi taxawaglu juróom benn bâtiment moo nekk ci juróom benn bâtiment bii ci la ñoo xam ne ñoo ne ci yoonu pare su paree itam am murit moom du wàcc bu nu paree bu nu joxoñee leneen nu ànd ak moom ca loola. liggéey bi fu mu toll daanaka li ci bëri yor na. waaw presque ñu ngi ci 85%. sëñ bi mu ñëwee lu mu leen wax. sant lool lañu wax ndax bi ma koy jébbal adde ji ñu dajale woon sax pour xam nga murit mënul yoo loxoy kese sunu participation ci màggal gi dafa ne yéen li ngeen def dafa ëpp lii ngeen def rek séenu mu ci yéen dara lu dul liggéey bi ngeen liggéey rek def ngeen lu kawe sama njort. fàttali ñu seen xayma budget bi yëpp ñaata la. waaw budget bi ñun li ñu jox évaluation bi ak architecte yeeg ingénieurs yi mais yaakaaruma nu yegg ca ñoom li ñu évaluer 6 milliards 400 la. waaye nag ñaanuñu yàlla ndax dañoo jël suñu entreprise yi bopp nooy fournir matériel yi ak Pastef fa contrôle bu doy kon ñun ñu ngi ñaan yàlla 6 milliards yooyu ñu nu jox nu bañ koo jege. Mbaye Sarr di jëwrin rek ci mbooloo mi di kenn rek di taalibab Sëñ Touba waaw. kuréel gi nu mu tur ra nan yësëri Taliyatul Mouride. Taliyatul Mouride Sëñ Muntaxa moo nu ko joxoon Taliyatul Mouride ñun daal noo ngi toog rek ndax ba ñuy wax jàttu leen moom soccet bokku ci ba ñaa banque leen seen tànk soccet moom dafa toog ñun lu sëñ bi joxoñ rek loolu la ñuy song feek ñu ngi dund di ko tal ak mbooloo mi nu àndal te ñoom ñëpp a mëpp Pastef nag damaa ne ca kanam nga gis ma waaye ña ca gannaaw ak ña ànd ak sëriñ ba dem ñoo ma man fuuf. yoonu Mouride te ñun ay sénégalais juddoo fii seq ko ñun ñëpp dañuy participer bu baax ci développement dëkk bi kon tey bu Touba soxlaa nga xam ne nii suñ njariñ def cee nekk sëñ bi baaxee ñu ko ndax bu ko santoon ñeneen ñu def ko mu sant ñu ko loo xam ne nii ba ilal abad du dañ kon dañ ciy sant yàlla li ma ci bëgg a dolliwaat rek mooy prouver ne toujours dañoo am xalaatu opérateur économique yi mënuñu def dara waaye opérateur économique yoo xam ne buñ dajalee 6 milliards tabax ci dara loo xam ne nii gratuitement c'est-à-dire gratuitement ndax yàlla lañ ko defal te yàlla danañu ko fay Sëñ Tuubaa danañu ko fay kon damaa yaakaar ne ëllëg bu ay projet bu motoon 200 milliards sax suñ dajaloo organiser jàpp la ñu defar ko ndax 6 milliards yoo génne nga xam ne nii da nga koo génne sans retour yaakaar naa ku ci def dara rek mën naa génne lu ëpp loolu kon loolu dama ci gën a wax rek ne nañ gën a gëm suñ bopp gëm Sénégal xam ne Sénégal rek ñun sénégalais rek ñoo ko mën a tabax te loolu Sëñ Muntaxa may nañu bunt bi waaw. li bokk tey ci li war a mën a jàppale ndongo yu bare bari yi doon rêvé dem extérieur jàngi ay langue arabe ak yi ni mel sëriñ bi taxawal ko yéen tamit ngeen jàpp ci ban gis-gis ngeen ci amaat. waaw gis-gis gi ñun dañuy sant yàlla rek ndax sëñ bi moo ñu ndimbalu yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba ak Sëñ Muntaxa mii ñu ko sant li ki des rek mooy fexe ba ñi ciy jàng man cee jàng buñ paree ñu génn mën a liggéey mën a ñoom tamit ñi fi jàng. ku fi dikk ñu ne leen nii kat ay taalibe ñoo ko tabax yow ci sa bopp da nga def ambition sa bopp loo mën a def ëllëg nga xalaat ne lii tamit war nga koo def ñun loolu rek moo ñu ci indi ndax ñun ñii ñëpp kenn ku ne da ngaa yeroo ci daara joo xam ne nii dañ la fa nekkoon di la jàngal te fayoo dara looloo tax tamit bi ñu fa jógee ñu mën a lii yomb ci ñun daal. Un petit résumé en français. Oui. Le marabout Serigne Mountakha Bassirou Mbacké était au niveau de l'université pour effectuer une visite de chantier. Qu'est-ce qu'il a vu? Qu'est-ce qu'il nous a dit concrètement? Oui, le marabout nous a bien remerciés. Mais nous,
nous sommes très contents de ce remerciement, mais vous savez que nous, on est des talibés mourides et des opérateurs économiques. Donc notre rôle, toujours, c'est de soutenir les actions sociales. Parce que s'il n'y a pas une bonne éducation, nous ne pouvons pas rêver d'une paix sociale et d'une économie sociale. Donc pour cela, nous sommes réjouis de ce que le marabout a fait. Il pouvait le demander à d'autres personnes, mais le fait qu'il nous a demandé, c'est quelque chose qui est vraiment très honorifique pour nous. Mais le plus important pour ça, que j'ai dit avec Mbaye Sarr, toujours on dit que les opérateurs économiques sénégalais ne peuvent pas faire quelque chose. Imaginons aujourd'hui, nous sommes en train de faire quelque chose gratuitement, social. Je ne l'ai pas dit gratuitement parce que tout ce que nous faisons pour Serigne Touba, nous aurons un retour ici et le dernier jour. Mais le fait que nous sommes arrivés à regrouper 6 milliards pour faire ça en subvention, je pense que nous sommes capables de faire des grandes choses. Parce que chacun de nous a fait quelque chose de grand. Le plus important, c'est d'avoir confiance en nous et que les autorités aient confiance en l'expertise sénégalaise. Et parce que tout ce qu'on est en train de faire ici et que les étrangers de faire, nous pouvons le faire. Mais c'est vrai que on a besoin d'encadrement, on a besoin de motivation, on a besoin de soutien pour arriver à construire le Sénégal. Et nous sommes vraiment prêts pour que après cela, le marabout va nous, s'il nous demande d'autres choses, ou après nous-mêmes, nous allons prendre nos propres initiatives pour faire des projets socio-économiques qui vont donner une image très positive pour la ville de Touba. Les travaux sont presque terminés. Vous avez le gros œuvre grâce à Cheikh Mbaye Sarr, tout ça, et Ablaye. Et donc je pense que très bientôt nous allons le terminer. Et le coût global des travaux, c'est 6 milliards. Voilà. ñi ngi am mbégte ak kontante ci dajeeg tey jàmbaar yi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee Taliatul Mouridina ñu ay jàmbaar yoo xam ne li suñu borom subhanahu wa ta'ala waxoon ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum te Sëñ Tuubaa tënk ko ci benn bayit ne inna alladhina saari'u fi xidmati wa lahum diyaar wa sa jannati bu ñu wax comprendre Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg ak xam ni nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la ñaane suñu borom subhanahu wa ta'ala ñoom yàlla da leen dimbali ñu teel ko comprendre ba wërsëg bi leen yàlla subhanahu wa ta'ala dénk te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñi nga xam ne yàlla dénk na leen xéewal teñ cey jëfin woo xam ne dëppoon naag ni ko yenn sens na bëggee nee na ñoo njëkk a jiitu àjjana Sëñ Tuubaa ñëwaat wax ne kon képp ku fax daw di ma liggéeyal xamal ne sa kër ma nga ci digg àjjana te ñun gëm nañ loolu ndax Sëñ Tuubaa dafa bokk ci nit yàlla yi nga xam ne yenn sens ma wax ci xadis ne ñooñu li ñu ma ñaan ma may leen ko luñ ma muslu ci man muslu ko ba tax na ñoom biñ ñëwee gis ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati na université mag bi nga xam ne toll na ci 37 milliards ñoom ñoo njëkk a jug ne bërët ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xamal ko dañu la bëgg a ànd jàppale ci biir liggéey bi Sëñ Mountakha wutal leen tur woo xam ne talian la tudd talian ci arab mooy xeex bu daan am ñoom ñoo nekk ci front bi ci njëlbeen ga ngir seen jëf yu rëy ak seen yéene ju rëy ak niñ bëgg a jàppale Cheikh Mouhamadou Mountakha ci université bi nga gis Sëñ Mbaye Sarr taxaw ni jëwrin sëriñ bu macha Allah tabarakallah taxaw nii nga xam ne kon li nga xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko ñoom ña nga ca lii nag message day joxe message bu fort boo xam ne waxaguma wàllu diine sax waaye ci wàllu adduna rek képp ku roy ci travail collectif bi nga xam ne ñu ngi koy def al amal jamaa yi génn seen àll joxe ko loolu damay wax ne ku ci roy rek mën ngaa développer sa réew wala mën ngaa développer sax maanaam région ba ak gox ba nga nekk te ñoom tey ñi ngi ñëw di ko def te laaj ñu ci benn dërëm lépp dañu ko def di wàcc Illaahi subhaanahu wa ta'aala ngir liggéey di Sëriñ Tuubaa donc nag mu nekk mbir mu rëy moo xam ne defal nañ ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye defal nañ ko maanaam umma islamique ndax université bi bu paree du caag na murid rek ñoo fiy jëfandikoo waaye sous région bi sax ba ci réew yi naari sax ndax programme yëpp ñu ngi fi incha allah moom la Sëriñ Mountakha wax ba ci formation professionnelle lépp dafi duggaale nga xam ne kon sous région bi ñi daan dem Arabie Saoudite daan jàngeek daan def leen nga xam ne des fois ñu changer idée loolu lépp day yem fii léegi Touba ñu jàng leen fi yar leen fi yarub l'islam yar boo xam ne day l'islam paix et tolérance loolu incha allah rabbi mu nekk liggéey jëf ju rëy joo xam ne salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar